Sénégal xanaa ku def njombe du bañ yeranga. manding mu am bukkee ki gaynde ak jaan manding mu am bukkee ki gaynde ak jaan moom lay jëneer waxtu lëndëm mu far xiin xel ak xam-xam wax dëgg léegi daa réer cosaan ak baaxi maam ya lépp lañ roo ndax Sénégal àndati naag teranga te dëkk def njombe yu jur yeranga jàng ak liggéey la ñu waroon di jiital ak jomb njombe jub ñu far ko juutal gorus jullit su jóg di bañ ñu xeex ko yàqub dërëm ngir bëgg ñépp xeeb ko jullit bu jóg di sàmm ngor ak diine ak baaxi maam ya noon ya sot ko daane ku takk ndomb ak tànk dal di doon buur yor fitu gaynde boole fadd ak dóor ko am alal soppeeku ay jikkoom ñaaw sàggane ngor ak diine dal di xëy féew li tax na kuy gorus jullit danga luum ngir ku ca jéem a wax ñu dal di koy boom naafiq yeeg rambaaj yu mel ne njuuma yàq sa der sosal la teg la tuuma yow Sénégal sa maam ya am manoore àddina bépp ràññi seen jaloore gëm yàlla kersa gore maandu sun baax yar ak teggin dem sun cosaan ya xëy jeex man Sénégal jikkoom yi yàqu lay jooy te mën na jur ngor diine dal di xëy booy waaw Sénégal ku koy defar fu muy jaar ngir mbedd yépp noon yi lal na koy fiir naqar a jur rongooñi xol yi may tuur ajjuma ñaar fukkeelu fan ci aw koor yal na nu yàlla gindi barke Sahbaan ak Ramadan jubal nu barke Qur'an ajjuma ñaar fukkeelu fan ci weeru koor ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril 2022 Touba Daaru Xuddoos Ahmadou Jongo Baye Jagal bal leen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati